Oustaz ginnaaw feebar bi wax dëgg yàlla internet yi ñu bari keroog daanaka feebar bi am na sax lu yàgg waaye ñu si bari xamuñ ci woon dara waaye bañ yégéen da nga feebar ku ne di posté di ñaan naan Oustaz yàlla na nga wér bu dellusiwaat ak jàmm looy wax internet yi. jërëjëf jërëjëf jërë ngeen jëf maa ngi gërëm Sénégal yi yëpp gis nga sama feebar bi metti na gaa waaye baax na parce que tax na nga xam say soppe ni que Sénégal yëpp ma bëgg ci nit ñi boo leen dégloo dañ lay dofloo Sénégal yëpp ma bëgg ndax amul kenn ko wax ci internet bi yëruma ko nag wala ci YouTube bi ku ci wax safaan ñu ñaanal Iran rek ana Iran loolu baax na waaye nag ki nga xam ne moo def loolu sama loxo bi da mel loon ni nii la daan def nii rek lay def ba mu yàgg kii bi jël moom itam di def bi ma sonn boo seetee sax dernier grand cœur bi ma def feeñ na ci ba buggaan du ko gis woo ma ne ma waaye yow da nga feebar de lu ne la ci daj fu ne yóbbu na ma fa ba ci njaay lañ mujj dafa naroon a jël laaj na ma sama dante ma ne ko sama carte d'identité dafa jeex mu ne ma garaaw indi rek laaj ma passeport ma ne ko dafa jeex mu ne indi rek ma jox ko mu ne ma ñu jaar ci suuf si rek yàlla baax na ci tënk rek ma ne ko baax na far yàlla def samedi comme tey lañ yebal ku yaru ku ñëw photo ma dimanche ñu indi photo yi ku ñuy wax général Mbeng indi photo yi jox ma muy passeport bi ne ma nag ci guddi gi ngay dem etali samedi dimanche jeex na ci guddi gi ngay dem ci guddi gi laa dem waaye gars yi itam dugal ma seen ambulance boobu xam nga di pii bi loolu itam man mën naa dox mën naa lépp waaye ñu dugal ma ci ambulance bi rek ma jaaxaan ma ne man dee naa rek mel ni néew ma ne waaw ma ne lii de comme néew rek mën naa dox mën naa lépp waaye nag dox bi dafa rafetuloon dafa rafetuloon bi nga xamee ne dem naa ba France samedi laa yegg dimanche laa yegg fanaan bërset ma dem Bordeaux nag fa la jàmm jeexee ay téye ma rek dañ maa sot xam nga sot ni dëmm di def sotoo nit ku leen lakkal dañ maa sotoo kenn ku ne ak la nga jël ci sama yaram ku ne ak li nga jël ci sama yaram ñu di ko xeex ba mu daje ñu jël garab bi jox ko benn centre bi ma mujj a dem centre bi bu ma xëyee danaa naan fukki doom ak ñett wala fukki doom ak juróom donc man naan nooy nekkee nit bis bi set fi mu ne li ma naan biig rek moo ma jàpp ni so bu ma ko xëyoon naan fu ma jëm mais c'est ça ma di ko bés bu jot loo defee suba loolu ngoon loolu bu may tëdd loolu 3 fois par jour ñu téye ma def waaye tubaab ñu baax lañ gis nga nit bala nga koo xam nga yegg ci moom xam nga ñun dañu ni fi naan tubaab yi dañoo bon tubaab yi ñoom ak seen aada boo leen ca fekkee kay yaa yàq sa bopp man nekk fa am na lu ñuy wax kini defe naa kini la kini man ko tudd kini rek laa bañ a gis
buñ ne ma kii Kiné la tudd rek ma daw ba ko fa man. mooy noddante yaram bi yooyu. waaye ma ne koo koy waxuma ci moom dara ko tudd Kiné daal pare naa ci moom. ñu téye mën a maara day taal état si di ma yéegal di ma wàcc di ma tourné ku baax waaye waa ju baax tubaab la wax ak man ñi ma nekkoon ñëpp tubaab la man doo nga fay nit ku ñuul man kott maa fay nit ku ñuul man rek raxuma kenn man rek maa ngi nit ku ñuul man rek sama néegu bopp laa yoroon su ma demee ba ñëw dugg sama néeg benn chinois suma xarit la moo may tooñ ak keneen man nañ ay ñeenti ans ñooñu sax ñoo ma wéttali ñu way jógal waaye lal bi nga tëdd nga doxantu déggul olof donc tubaab la ma koy wax ma jóg may tappale nga naan lan tubaab lan may tappale nga naan tubaab dégguma tous lu may def pexe amul awma ku ma waxal tubaab waaw mu ngoog awma ku ma traduire ma jéem a di junji rek tubaab xam nga tubaab ñoom seen affaire dafa doy waar ñoom li nga bëgg a wax nañ ko xam rek doy sawa li nga bëgg a wax nañ ko xam rek sawa ñoom noonu lañ mel suñ ko xamee rek baax na bu doon ñun nag boo làkkee dara juum dañ lay reetaan moo tax fii kenn du mën a làkk tubaab li nga bëgg a wax ko rek ñu xam ko jeex na ma nekk ak ñoom ba ñu ne ma léegi kon le 13 ngay dem waaye nag le 13 bi mu ngi mel ni 1 mois ci man ma bañ a yàkkamti naa ñibbisi ñu ngi may alak waaye nag ci Bordeaux centre boobu ma nekkoon ci laa laaj xaadim ne ko waaye yow dama lay laaj kan moo ma indi fii mu ne ma ko la fi indi ko dul président ma ne ko président def li mu ne moo ko def kon ba ngay dem xamoon ni xaw ma ne moom la ma ne ko président moo def li mu ne moo def li te nag booleeg li ci war yëpp paas yeeg hôtel ak lépp def na ko dara desul dara yow daal foo bëgg rek foofa wax ma loolu ma ne ko baax na man de xaw ma woon ne moom la waaye gis nga Macky maa ngi koy ñaan leen am naa yóbbanteem nag su ma mënee recevoir woo na ma général Cissé c'est général Mbengue woo su ko fekkee dafa xat mu boole maa kenn ma jox ko yóbbante bi waaw am naa yóbbanteem yóbbante bi nag daf maa ñor ndax bëgg naa mu jot ci lool président Macky bëgg naa nga jot ci yóbbante bi bu baax di gërëm jabaram nag ay Marème gis nga Marème dinaa wax loo xam ne daan naa ko wax sax waaye waxin bi day wuti Iran daal doomu Marème yaay Iran ndax am na loo xam ne ku la ko defal sa ndey la yenent bi dafa mas a toog ba mu yàgg mu ne xadijatu ummi baada ummi xadija mii defoon naa ne sama yaay bu faatoo dootuma gis yaay waaye nekk xadija sama yaay la ci jabarama mu demaat mu waxaat fekk ummu ay man la njëkk a wax mu ay man ummi baada ummi mu ay man bi sama yaay faatoo moom mooy sama yaay donc loolu du lu garaaw du lu garaaw moo tax man Iran daal doomu Marème Faye Sall la Marème Faye Sall yaay Iran jeex na bu leen safee yéen a xam bu leen saful yéen a xam xam naa ne saf na leen nag waaw ndax itam lu jaadu dafa jaadu
ndax bu réew mi yëpp àndee di ma ñaanal ma wér xanaa kon bu benn nit jógee def loolu war nañ ko gërëm. réew mi yëpp la ko defal. réew mi yëpp la ko defal man ni ma meloon bu continuer woon du baax ci man mais du ma bàyyi li ma bëggoon sant du ma bàyyi li ma bëggoon sant parce que man dafa am nu ma mel neexumaa xam nag damay koo xam ne gis nga télévision bu nekk Sénégal invité nga ma mu mujj bañ parce que bëgguma liggéey Bougane mu may gis ci beneen télé xelam di ñaaw moo ko def waaye nag bu ma dàqee baa mu tëj téléem ma dem su ma dàqee ma dem su tëj bu télé bi tëjee ma dem waaye tànk ñaar yooyu amul du ma ko def man dafa am nu ma mel man su ma lay liggéeyal da ngay defee ne sax kii dafa ñàkk fayda fekk demewul noonu man soo ma dénkee liggéey bëgg naa caa def loo xam ne kenn mënu ko def man noonu laa mel damay nit koo xam damay dem ba jeex mais man bi may def émission grand cœur booba mënuma ko ku ma xool xam ne mënuma sama gémmiñ gaa ngi mooy sama loxo baa ngi daw di tourner nu ko neexee su ma ko masqué téye ko mu fëqar ne ko génn loolu lépp ma de ko weeyale rek. avant boobu yëg nga tawat gi wala. yëg bañ a yëg waaye boobu yëg naa ko waaye du ma bàyyi li ma sant moom moo koy jël ma jox ko waaye man ma bàyyi li ma bëggaan sant jamais du ma ko def parce que du ma wor man du ma nit kuy wor sama deret ji ngay gis nii wor amu ci pourtant fayuma dërëm waaye maa ko engagé li nga engagé dafa bañoon sax danoon kon nag gannaaw loolu la mënuma liggéey loo ko ma dul fay ma ne ko liggéey lu ma la yàlla lay liggéeyal su ma doon raxas sa oto baa may gàddu sa kër danga may fay loo ba mat waaye yàlla lay liggéeyal xaala laaw xaala rasul kooku yàlla ko moom mu doog a nangu waaye dafa lànkoon am nañu noonu sax day sóob rek ay sóob ba léegi maa ngi ci de xaw ma sóobu taw bi la xaw ma sóobu dugub la waaw sóob ci gën gi la waaye yooyu yëpp boo gisee ma def ko rek loolu la fa tabaarakallaa fekk na ma hôpital lan la Dantec principal fekk na ma fa fekk ñu laaj ma 1,600,000 mu fay ko Bougane wallaahi mu yebal des médias ñu ñëw fay lépp ni ko nag buñ wax dara Iran nañ wax ak yow rek Pauline ak soxna sa ñuy def noonu ba ma génn foofu déparaat mu ne ma nañ seetal njaay ci njaay daal fi la ma yàlla suturaal parce que njaay avant may dem bitim réew sama loxo bi taxaw na njaay mooy kan clinique sama loxo bi taxaw na waaye nag li des sama yaram day lox suñ doon lekk fi ni nii damay tuur rek su may wax doo xam li may wax loolu rek moo ci des te loolu it beneen affaire la waaw waaye daal Macky Sall Marème Faye Sall yal na leen yàlla fi man nag damaa xamul lu ñu bëgg su ma xamoon li ñu bëgg te ma am ko danaa leen ko jox ndax li ma bëgg lañ ma defal kon li ñu bëgg mais dama koy def te Yonent bi dafa wax ñaari affaire dafa am benn bis ñu ne ko Jibril ñëw ne ko sa borom nee na nga tànn ci àdduna ñett fekk nag bu ko paase ñett rek mu ne Anisa jigéen yërëm naa ko sopp ko ndax li muy daja tax waaye nag na bàyyi xel boppam ci la waxee ne
isa sallatil mar'a xamsaha jigéen bu jullee julli juróom su amee ngant wàcc na ko su amee ngant wàcc na ko su ngant la jeexee na ko continue julli du ko fay waaye fi ngant li jeexee nag bu amul ndox day sangu bu amul ndox day sangu bu amul ndox day tim julli isa sallatil mar'a xamsaha wa saama shahra weeru koor bu ñëwee na woor weer wi su ko ngant dikkalee na ko dog am na jigéen ñuy def pikiir pour seen ngant bañ a ñëw kooku baax na ci ñoom waaye problème la ci santé parce que yàlla ni mu tëralee règlement bi soo ko violé da ngay am problème bañ a fay bu mu tax nga def loolu su fekkee nag am na ngant li dog day continuer su paree weeru koor yu jeex mu fay ngantam mu fay li mu arrêté woon noonu lay def mun isa salatil mar'a xamsa wa saama shahra wa zakkat maalaha bu amee alal na ko génne asaka 200 dërëm waaw na ko génne asaka bu dee jur la 4 fukki xar 4 fukki bëy 100 nag 5 gëléem noonu lay génne asaka ndax am na jigéen ñu am alal nag dañ ko war a génne si yoon dañ ko war a génne asaka waaye moo tax loo ci gis dañuy dem ba mu yàgg rek seen alal di dem parce que yàlla boo génnewul asaka moom ci boppam muy jël alal ji génne ko asaka parce que moo la ko jox wa hajjat bayta rabbiha mu aj nag na màkk dem aji néegu yàlla bi su ajee nag aji laa wax aji waxuma dem màkk ñu bari dañoo dem màkk mais ajiwuñ màkk ndax fa yonent bi daan dem da nga fay dem la mu daan def da nga koy def lépp lu mu daan def rek nga di ko def loolu mooy aj waaye nag dem màkk wër bërëb yi ñëw di nettali rek loolu di xibaar rek ak am yaram nag jógee màkk am yaram yow xam nga ne ay yow da ngay doon noose rek waaw da nga doon noos rek waaye bu doon da ngay aji boo ñëwee da ngay jeex man mi dem màkk dootuma fa gaaw a dem de man mii mos màkk xam lay aj màkk bërëb yi yëpp ma dem fa laa ilaa maa ngi xamee diggante Madinatul Munawwara ak màkk mu laa xam nga demee aji parce que dañ maa jël rek def mu tawaf may wër ñu war a defal gaa yi noonu waaye ma xam